فكر مو تعجب وفكر استجيب بقى مو تعجب لو بدل واحد كل لولو فوكس فله سما واحد جوجو سو واحد كارت بوبو ورسو بسلو باك دين فين تلب لو خمني مو منا ان نجنلتي نجبر كي تي استني بوبو رك ما بسبب بوبو سبب لو يندي رك مو لي نيسون برك ديمبو ablay wa fi kata han niar bu nekati moy jiss lo xamne lam muj moy ñaawal askan yi te bu li xamne moy sen jarñu te ko jarñu bop sa bop jarñu bu xamne ñoy yor bu gor gi lol dal lol la ci meuna wax anata na di xaar yeneen laaj wala do yeen may fatil lo mbok auditeur Safi FM 96.6 ni ngi dalal tay professeur Momar Sambu mi nga xamantene moy jité RTAS nek ben parti politique fi ci Sénégal bok ci juroomi téwér parti fi am bon tay suñu ñëw tay ñu ñaan nguur nguur day dofo ñu nañu baal ci cadre bi parce que gis nañ tay xaxray tay commencé ndax ñu naan président Macky ñu andana moom démb tay doogu ñëw bay dem ba ci sax di ngat Moustapha Niass bi nga xamanteni tay ji amul kilip poste bu mu yarul ci réew mi ana est ce que nekkul jikko policier ñoy commencé di génn xam nga loolu ñun dañ ko rafetlu woon lutax moy andu gor bu ne dafa lo xamne moko waralol moy goriyante gorel and bi te aussi am ak dal ak mat olof day wax lu jot yomb waye lo meuna andax Macky Sall ci ngeel ben même Macky Sall ci bopam fal bi ko fal du ciobarem mom dama la ne du meuno rem ci gëna wër ñu ko jital ku ne ñala jital ñoo ñoo mom ñom ay gor lañu ñew bo leen gorel bu fekke naw la leen naw lo def leen ni sa bop ñi la jital ñoo ñoo gor yu gor yo xamne jox denk lañu le sa bop am ci yow comité am ci yow yaakar xam nga ku la defal lolu desetu la dara kon yow ya ko amel ngay ben dom ci askan wi askan wi meñ la té do manal sa bop dara li fi askan yi manu dula do len la nangalu la kon xam nga bu fo kenn lolu am nga ci gis gis bu wer am na yo xamne ne muy Macky Sall muy ñew ni ko top am na yo xamne jarta wax ma defo li kon warna am li mais est-ce que patio bi est-ce que patio bi tamit du wone jikko fofu patio jikko patio dina feñ ci lolu bu fekke ne da nga yaakaar ne yow fi nga ne yaa fa teg sa bopp li nga mën yaa ko mënal sa bopp kon yaa sut askan wi yaa sut ànd bi te ànd bi xam ne moom kuréel la sax boo xam ne yéen a ko bokk sa baat waru fa jóg loo xam ne ne nii war nga wax lu kawe baatu mbooloo mi foofu rek boo ko yemalee foofu rek xalaatu pàccoo bu muy wax day feeñ xalaatu mooy sa bopp moo sut bopp ñëpp sa bopp moo sut bopp askan wi bokk kuréel gi loolu dama ne xel mënu ko nangu nit ñi dañuy jaawale ñaar lii xam ne mooy sa moomeelu bopp ñu mën ko xool nangu ko ci li ñuy wax espace dënd wala limite territorial boo xam ne mooy sa yëfu bopp da sa mënoore bopp di sa matu bopp di sa xam-xamu bopp wala di sa am-amu bopp di sa ñàkku bopp loolu sa yëfu bopp la waaye boo génnee foofu ñëw ci nga xam ne ñëpp a ko bokk dafa am taxawaay bu gor boo war a am dafa am taxawaayu mandute boo war a am donte yow sax liggéey nga ca loo xam ne ñëpp war nañ ko mën a seetlu naw ko waaye terewul wala taxul boo mën a taxaw ndek suddnañ ñi nga taxaw ndek ëppañin ñi mënoore nga taxaw ndek ëppañin ñi sañ-sañ wala nga taxaw ndek ëppañin ñi cër te loolu du ñëw yaa ko jox sa bopp gor fa mu neexee mooy ya bu fekkee ne sax njiit nga ñi ñi ñëw lay jiital doo jiital sa bopp doo ne jiital leen na ci lii ñi ñi ak kuréel ga ñooy seet ndax day nga fa ndax mat nga ko ndax am nga mat gi am nga jikko gi am nga soobu gi am nga dogu gi am nga ngor gi ba ñu mën laa dénk boobu ndomb tànk waaye ku xëccoo lu ne ci ndomb tànk loolu taxaw di jéemee jaay sa bopp kooku dafa waroo ak xalaatu pencoo ñun bi ñuy doxal ak bi ñuy bi xam ne ci lañu nàmp ci lañu liggéey te loolu nag dama ne bu ma ko yemal nag ci kooku rek dama koy yaatal wax ne muy njiit bu ne waaw lii xam ne bu xamuñu loolu bu fekkee yëg suñu boobu xam-xam ci wàllu politique xamuñu mënuñu distingué ràññerle seen diggante ak askan wi seen diggante ak kuréel gi
sen bop ak sen mbembel ak sen anam dess na ñoo ma digit est ce que yeen ci bi ben ci gi Sénégal psychologiquement est ce que parier pour xamni euleut tekkul ko mëna am parce que ku gis ni ñun ku gis ni ku ne bu rése mo bu gis ni ñu daw 2000 ni la déné won xaxata ni la commencé après fu mujjé ñep xam nañ ko waaw tay dara xewu li commencé na est ce que euleuk xey mu xey mu sé tay adou la du téré xam nga andu nit bu né mo bindé lolu andu nit bu né bu fekké né andu bi sax man ngeen bokk même parti bi ay gis PDS dafa xew bi bi sam ko demba ñu fa genn waaw baye ñu bokkon PDS ñu fa dakk ak ñu fa dakk ñu fa toroxal te ñu bokkon benn parti ba ci ku yor rew mi tay kon dama wax ne andu nit bu né mo mel lolu moy toujours dina am ci and bi lu ci mel feñ lo xamné né mo tax and bobu tass li ñu sabab ni rek moy bu fekké né and bi encore rawati na and bo xamné parti yu bare ko bokk bokku ñu gis gis bokku ñu histoire bokku ñu peut-être yéne bokku ñu jikko lañu bokk rek moy xalaatu jamono taw na ñu war fe dindi lo xamné ñepp ñom ñepp dañu and né li baaxul lay ko fi dindi defal lu baax voilà defal lu baax ni nga ñu wante ñu gisse jokk te gisse ñu dogal ben page ñu sé dal ko ci la bokku après ñu ñëwaat ci émission wi na tang soufflé wu jere jëf néla ci wala bok néla ma jëf ñu sé dal ci na sonal ba dé taxaw askan li mir ma lay gis satina lu bess légui dal proximité say néla ma jëf ci bi bëgg taxaw kon askan ci assemblée nationale ak groupe parlementaire bu dëgël mo fassé né resta sélé 50 000 représentants juroom ci jinni ci ay doomu adama ci commune yo ñoko mëna def dé ma wax ni dé la ma jor djouf né fa bo gis né da wara and ak arangé ci assemblée nationale ci tolo fontini ak ben ak djourom ñu djéñé ak ñent ci ay bureau de vote ñoo am lolé né kon il faut ñu surveiller ko waaw ci gattal gal ak ci lu mu gëna gatté dé la ma jor djouf fa séné nak SLE réseau national du Safir FM ba way santé FM day dé ci wadé radio Touba international ba xana da ngeen ko faté day ñëwanté ay way prévention routière ba ay campement touristique ay fort xalif ni ay micro crédit lebal ñoo ak yeneen projet yo xamni da ngeen ci ko meuna am liguey tay dela major douf te del sama way taxaw askan wa ci bi assemblée nationale way yeen ñi xamne la dañu ne bëgg bokku fu nekk ni ci réseau da ngeen ne bëgg bokku ci représentant yi dela major douf taxaw askan wi ay way bu ñu leen way wote leen ci 88 628 0414 24h/24 lebe dama ne bir mi dal dela major douf le taxaw askan wa ci assemblée nationale man nga wote gal ci 88 628 0414 may fatali askan wi ne moy sen émission bu bes bi jakarlo ak ki nga xamantene moy sidina sek diko présenter nakati ci dalal ki nga xamantene moy elage momar sambo secrétaire général rassemblement des travailleurs africains au sénégal manam RTAS non la nonu rek moy sen première émission sidina sek kon batay rek ñu bay len ñuy wëyel mu nek 18h 19h voilà jërëñu dijé ñu konné ci waxtan bi di dal aussi professeur mo sam élage mo sam comme ko liñ ko waxé légui tay bu ñuy élection législative est ce que sénégal mënul wéssu djégo yi nga xamanténi ku nekk su nguur yi moy contrôler assemblée démocratie sénégal warul dépasser fofu lu lolou luñu soxla la ci jamono waxtane nañ ko won sax ci biir assise liñu waxtane won ci assise moy war nañu fexé ci réew mi niñ koy yoré ba assemblée nationale muy penc ndaw réew yi nek institution bo xamné fa la xolu politique sénégal di yëngu ba lu ñuy mëbët lañuy def fofu lay soxé ko gis gis bobu mo gëna kawé ci sama yaakar mo gëna yaatu mo gëna rafet mo gëna sell ci gis gisu politique ndax ñun suñu palu parti bop ñu ko gissé ah assise ñu ko gënné moy li amon ci sénégal modi président mo moy ñank réew mi waye dogal yépp ak pouvoir yépp
ci loxom lay ne ba tax concentration pouvoir bobu day def mu nek bour dotu nek président bour lay don wala pou nek bumi ba assemblée nationale la fay lu fa djub rek ci mom lay joge comme lu fi amone li fay lolu baaxu ci démocratie ñun ñu ko gissé ba lepp lo xamné justice sa day yëngatu mom moko yëngal bu taxay mo koy taxawal xam nga fofu confusion sax pouvoir day am kon fofu séparation du pouvoir bu ñuy wax dofu am do dofu am motax ñu li ñu nam lo li ñu suñu xalaatu parti modi démocratie bi mu ñu gëna jëgé askan wi askan wi tel ko bopam moy gëna wër kon fa ndawal askan wi ne ñoñu ñoo wara ëpp doolé fa président nek sax suñu gis gis ndax président ben nit la donc dañu wone institution la waye dama wone lu mu am xarañ xarañ lu mu am gis gis lu mu am yermene yermene lu mu am yene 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 mbolo askan mo upp intelligence askan mo upp doli mënu mën ak doli ci moy upp kon mën na wax ne ñun bu doon suñu sago assemblée nationale day am ak wuté lu wër ak li xamné moy doolé exécutif président ak gouvernement ba ñëw mëna nek pouvoir bo xamné dina mëna arrêté président bi bu féké né dafa bëgg jalgati wala jéggi sañ sañam ak nañ mëna ndax li fa amone moy président bi fi néwon lu mu xalaat rek lu mu nisser rek amal ko ci walu yolal ko jaaral ko assemblée ñamu fa am ñepp nangu ko bu defé séparation bi xajalé bi ku nekk ñu wax la lan moy sa territoire lan moy say pouvoir say sañ sañ ak sa doolé ku nekk dina mëna yam ca loola ñu boole ko ci xalaat ni lañu bëgg tabaxé réew mi motax ñun li ñu gis moy xam nga président Macky Sall dafa bokk parti bokk coalition ñun ñu né coalition wala parti wala doon majoritaire bokk yaakaar yépp bu ñu booloo bu ñu donné majoritaire lañu liggéey ne bokk xalaat bu yaatu bu aw lépp ci walu yéene ak walu baaxal waaye bu desatul ndëg dama wax lu war a jël dogal boo xam ne njëriñu parti moo tax wala njëriñu boppam moo tax wala njëriñu coalition moo tax bëgg sëpp njëriñu askan wi la ñoo àndal ca la ñoo ànd ca loo xam ne moo ëmbal lépp muy baaxal dañ koy téye nag téye loo xam ne ko ah lii nag mënta jàll lu mu yàgg ci moom mooy faw moom bu bëggee ngir jàll ñun ñu waxtaane ko mu nekk lu ñuy pénc bu rafetul ñëpp taxaw ne lii rafetlu ñu ko kon nañ ko seetaan bu rafetee doon njëriñ ci askan wi ñu ne loolu nañ ko wotee mu jaar. Est ce que tey jotul ñuy organiser ay séminaire yi nga xamante ne di député dañ leen jàngal lu seen waref lu war député parce que Sénégal nag dafa mel ni ba léegi xamagul député bi xamul lu ko war. waaw loolu mel ni bu toogee rek Macky Sall moo ko teg naa mooy tëb liste wala professeur Elhaj Madi Samb moo koy war sàmm. moo ko tabb wala waayoo lu muy wëy. waaw loolu xam na moom élu dafa war a dëmm moom élu la comme ni mu élu nekkee. waaw loolu lu wér la lu war a am la. mais loolu aussi dafa ànd ak jamono xalaatu askan fi mu toll ci wàllu politique. moo di képp ku ñu takkal ndombo tànk ku ne. ci fi xalaat bu toll yaakaar nga ne taraanga la. ka tax loola am. nga ne da nga ko war a delloo njukkal xalaat boobu mooy daw ci réew mi te jógeegu fi dafa war a jóge nag voilà moo tax ñu wax noonu wax nañ ko sax ci assise yi ñëw suñu parti daf ko biral ci ay bindes moo daf la mu kay respecté muy assise yi waaw loolu dimbal nañ ci ñëw ci laaj boo xam ne day leer ñu ñëral